ربي وسلامه على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen bokkee ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu àq di ñaan sunu borom jéggal te yéen te musal ñu seytaan. bu soobee sunu borom sunu xutba tey bi boo fas yéene jëmale ci sellal sa jëf te yàlla tax. nit ki lépp lu muy jëf la ca yàlla soxla rek mooy lam def te yàlla tax. muy jikko yu am solo ci jullit bi ndax jëf mën naa bari lool te yàlla du ca nangu dara te moo bari lool ci jamono koo xam ne foo ko fekk mën naa jëf lu baax waaye nag yàlla tëb moom lépp lu muy jëf rek nit ñee tax. mbokk yi képp kuy dundee noonu sa dund nga ko ci ak perte te doo ca amee yàlla doo ca amee nit ñi ndax nit ñi moom mënoo am seen ngërmande mu sax. képp ku ànd ak yow tey ëllëg du ànd ak yow képp ku àndutoon ak yow ëllëg tey mën naa ànd ak yow te nit ki saa yoo la dee gërëm ñaar yi dangaa def lu ko arrangé saa yoo defee lu ko arrangé wut rek mu ŋàññi la. kon nit jër ta bàyyi xel ci lenn lu dul àq ba dox seen diggante képp. bu dee la ngay wute ci yàlla sa diggante ak sa borom bu ci dugal kenn luñ la ta man di wax def ko te yàlla tax. sa jaamu yàlla lu mu bëri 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 wala lu mu tuuti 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 bu ca dugal kenn ku dul yàlla na nga ko def te yàlla tax. mbokk yi ki ëpp lu muy jëf ci lu baax te yàlla taxul ak ki deful lu baax te deful lu baax sax moo ko tane ndax moom amul coonay jëf moom xam na ne deful lu baax waaye kii nag foo ko fokki day sonn ci lu baax ba ñëpp naan ku baax la. bu dee la ko nit ñi di seedeel ci ak mbaax yàlla moo tax muy jëf kon ku baax la waaye mbokk yi sew-sew la boo xam ne kenn mënu koo xam ku dul yow mi jëf yaag sa borom. amul kenn ci nit ñi ku la mën a seedeel ne li ngay def yàlla tax yow rek yaa ko mën a xam yaag sa borom. balaa la koy fekk ci biir këram jàmbat ko soxla mu gàntal la te boo fekkoon ci mbooloo mu jox la lu ëpp loola kooku xam nga ne kon yàlla taxul. mbokk yi jëf lu mu bëri bëri wala lu mu tuuti tuuti suñu borom lenn la cay xool mooy yow mi jëf lan nga cay jublu. bu dee dañ caa jublu moom rek moo tax mu fay la bu dee dañ caa jublu nag nit ñi gis ko mu fayee la loola nit ñi gis ko mu jeex tàgg la ca loola bu ëllëgee ñu xas la. kon doomu aadama yi amul lenn lu muy def mu war caa bàyyi xel nit na ko def te yàlla tax. te moo tax ñu doon wax naan say jëf nga koy nëbbu lu ci ëpp moo gën. sa jaamu yàlla say digganteeg nit ñi la leen di dimbalee sa alal ji ngay jël di ko def ci lu baax lu ci ëpp dañuy wax ñu nëbbu ko moo gën. moo tax sax bañ lay limal teg gi ni azaka bokkoon na ca lañ waxoon boo joxe azaka na nëbbu ko bët yi ñu bañ koo gis. baraana ku daan def te yàlla tax waaye ba ko nit ñi gisee di ko sant la soppaliku nag di def ngir nit ñi te moom ci tàmbale maam lam daan def yàlla moo taxoon waaye seytaane war na jëf de nit ñi fu mu toll di dégg yaa baax yaa jàmbaar di dégg ay tagg te mbokk yi doomu aadama dafa bëgg ku koy tagg. doomu aadama dafa bëgg kuy wax ci moom lu baax. loo ko bëgg la ngay jëf moom ku ko ca bëgg. moo tax loolu jëf ci lu baax nëbb ko nit ñi dana la dimbale loolu continuer nga def ko ngir yàlla te yàlla tax. moo tax sunu borom dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga wax yëfar yi ne leen na ngeen jaamu yàlla te sellal ko. di ngeen jaamu yàlla te sellal ko maanaam jaamu yàlla gi bu leen ci dugal kenn ndax jëf dem na jëf ja yóbbu la àjjana wala mu yóbbu la safara yaa ngi ci yàlla musal. te mbokk yi jëf lu baax ba noppi jëf ju baax ni yóbbu la safara pertaange bu réer ak jëf lu baax ni mu mettee. foo toll yaa ngi naafila foo toll yaa ngi julli. am na koo xam ne bu wéetoo julli bu gaaw lay julli waaye bu taxawee ci kanamu nit ñi julli bu yeex lay julli. xoolal ndax ni ngay jullee ci kanamu nit ñi ndax noonu ngay jullee boo wéetoo. bu dee boo wéetoo sa julli da nga koy taxañ da nga koy gaawal waaye kon boo nekkee ci kanamu nit ñi da ngay jullee noonu. kon da ngay xam ne bee nit ñaa tax
ngay guddal njàng bi di neexal alquran ji di guddal taxawaay bi loo ca jublu ñu ne daa neex alquran wala julleem daa yéex wala nangam nangam bu dee nag noonu la yàlla bindee noonu nga mel boo wéetoo noonu ngay def boo nekkee ci kanamu nit ñi loolu ngay def kon loolu yàlla tax jëf ju baax joo gis rek am na koo xam ne bu wéetoo mën na koo bañ a def wala bu koy def lu ko neex la koy def jëf ju baax joo tudd waaye bu nekkee ci kanamu nit ñi moom da koy def cër lool yàlla taxul kon jëf ak ni mu mettee ak alal li mu neexee nga jël di ko joxe ëllëg yamal xiyam suñu borom fayal ca sabab moo ne day alal moom li ñu amoon ko koy joxe te yàlla tax aljana nga ca war a amee waaye jubluwaay bala yàlla xool jubluwaay bi mooy ba nga koy joxe kat yàlla taxutoon moo tax comme nit dong mooy am këram bu sañoon képp ku nekk ci kër gi du ko bokkaale keneen da koy wéetal ca kër ga ndax moom moo ko moom jëlele naa nag yàlla suñu borom bëggul kenn di jëf di ca dugal keneen ak di ko ca yaakaar moo tax suñu borom nee na ci alquran ëllëg yamal xiyaam nit ñi ñu bëri danañ ñëw indi seeni jëf suñu borom def seeni jëf ab pënd bu tasaaroo ab pënd suuf si boo ko jëlee tasaare ko doo ko gis day def wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura yaa ngi ñëw ak sa jëf yu baax bari lool waaye jëf yu baax yëpp pënd bu tasaaroo la ndax yàlla dafa doon suñu borom nee na dama leen a defal suuf si mu taaru lool waaye daf leen cee nattu kan moo gën a rafet jëf ci yéen waxut kan moo ëpp jëf ju baax ci yéen waaye dafa wax ne kan moo gën a rafet jëf ci yéen kan mooy jëf te yàlla tax ci yéen boo mënta jëf lu bëri jëfal lu tuuti te yàlla tax moo gën sa jëf ju bëri lool te yàlla tax naka noonu itam yonent bi saa wax na ne suñu borom nee na day